image bi ñu gis ci làmb ji démb wala bokk ci diggante Sa Thiès ak Zarko boo sàggantul daal mën naa am lu mu indeeti ci xar kanamu làmb Alaaji Modou Diouf. sportif c'est l'éducation d'abord avant tout li ma la waxoon rek laa lay waxaat. gis nga sportif c'est l'éducation. sportif d'accord bu la neexee nga juger mooy peut-être yow yaay juge peut-être yow yaay juge mais man dama ne la gis nga sa vie privée du ma ci dugg. sa vie privée mais nga ma sàcc nga. waaw léegi laa la ko. waaw yow kon yow xanaa sàcc nga mais loo si xam yow keroog la nga fi waxoon. mais man xamul lu tax ma wax la ko parce que doomu gor ay gor ñoo ma judd ñetteel leen kon yow gisuloo ma may sàcc bu ma tuumal sàcc. gis naa la foo ma gis foo ma gis ba waxal dama ne am bagaay waxal mais Sa Thiès ma yeggale mais da ngay wax sëñ bi boo waxul du ma la bàyyi nga wax soo waxul du ma la bàyyi nga wax di ma wax man foo ma gis ma sàcc nga bañ ma ñu man di ma wax foo bëgg ma fan nga gis ma sàcc barki man su ma dee sàcc rek seen waa kër yow ay sàcc lañu su ma dee sàcc man seen waa kër ay sàcc lañu sa cadre réewante xam naa ko yow ñi ngi yar ñii waaw dama lay wax rek dama ni la ñii musuñu amuñu xel yow yaa am xel d'accord waaw d'accord yaa am xel yow yaa jaamul xaalis yow yaa am xel yow yaa am xel jaamul xaalis jërëjëf combat bi dañ leen a boole yéen ñaar parce que kii dafa sport non lañ leen boole waaw dañuy waxtaan ci sport waa léegi ñu taxaw mi noonu loolu mooy nekkoon signature contrat bi diggante ñaari mbër yooyu kon Zarko ginnaaw bu ñu jógee ci coow loolu yi demoon na daal ngir jàkkaarloog Sa Thiès Assane mu nekk loo xam nag réalité lamb la ñaari dañ koy faral di gis waaye nag dañoo jàpp ne lañ fa weccoonte ci ay cadre des fois da ngay dem ba jàpp ne nag jéggi nañu lamb ñu ngi ci ay vie privée ak ay règlement de compte ndax yi nag su continuer bu ñu demee ba ca lamb ja la xewoon mënta xewaat waaw am na solo sang bu lamb ji am na solo ñu ngi nuy baax Max Mbargane ak Assane Ndiaye Peul production ak Bour Guéwél. Assane Ndiaye Ndiayeen la bokk. waaw Ndiayeen beneen Ndiayeen la. non beneen Ndiayeen Ndieyeenu Bawal bi la. waaw ñu ne moom Ndieyeenu Bawal ñu leen di siyaare bu baax a baax ñoom dañ ñuy bàyyi xel. moo tax bu ñu duggee si làmb ji rek il faut que ñu leen di nuyu. di féliciter Baye Ndiaye mi nga xamante ni moo tëgg làmb ji muy làmb ju am solo joo xamante ni semaine na si des yaakaar naa ni signature bi mooy bi mujj. di féliciter it Modou Mbaye ndax gis naa Sa Thiès bu ma ko fa ñaari ba ma yoo xamante ni moom xam naa ni faar gi moom lu mu gàtt moom dana si defaat lu mat 2 millions wala 4 millions pour faar gi man normalaat ndax ñaari loxo si faaru gone wax dëgg yàlla lu metti la. Zarko gis nañu ni am na lu bari loo xamante ni jàngaat na ko si làmb gis na ni it wane na ni bëgg na jàmm am ci làmb ji. wane na ko doxee na ko mais Sa Thiès moom li mu ko wax rek bëgguma jàmm sama diggante ak yow. bëgguma see wane it ak yar ak teggin li ma bëgg daal mooy affaire yi ennemi daal lañ jël teg si taabal ji. te yaakaar naa ne même bu combat bi jeexee loolu day continuer ni ko Sa Thiès jàppale xaw ma nag lu ko Zarko def waaye daal en tout cas son bu. làmb ji ni si supporters yi doxee man neex na ma. mooy ni tekk di leen seetaan ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo encaissé xaalis war a bëri. supporters yi xeexuñu. supporters yi xuloowuñ mais jàpp nga dana jur jàmm ba ca làmb ja. non ñoom ñaar du jur jàmm moom ñoom ñaar moom jàmm mënut a am seen diggante. ndax xeexoon nañ seen premier face à face boo seetloo. waaw Sa Thiès da ko dóor. moo tax bii Sa Thiès daanaka xeex na waaye xeex yi mu xeex daanaka si kaw Modou Mbaye la ko yebbeeku. dóorul mbër mi. dóorul mbër mi waaye wan na fa Modou Mbaye lu metti lool wax dëgg yàlla. waaye gis nga bu làmb ji bu ñu si àggee jàmm xam naa ne làmb ju gaaw waaye ju metti lay doon moom. te dana gaaw lool nag mën naa nekk làmb ju soof. non du soof. xanaa jël bu gaaw. jël bi moom mën naa gaaw mën naa nekk làmb ju soof. mais Sa Thiès daal il faut que mu xam ne làmb la mu ànd ak dal. na ànd ak dal teey ndax nit ñi bëri mën nañ ko see mere ndax man dama gis ñoo xamante ni dañ ko leen non Sa Thiès nag mi ngi weere Sa Thiès nag mi ngi nàngam Sa Thiès mi ngi nàngam kon il faut que mu def na mu daan def ànd ak dal ndax nit ñi xam nañ ni ku yaru la woon ku dal la woon waaye combat bi lim siy wane day wane jikkoom. te jikko ji mën naa continuer di ko nëbbu ba bàyyi làmb te kenn du ko xam. jikko làmb la jikkoy mbër la jikkoy mbër. non jikkoy mbër la mais am na yoo xam ne jëru ko daal si làmb. yow ki ngay bëri mi ngi taxaw moom lañ yaakaaroon ni mooy def yooyu. yow nga ñëw njëkk ko ca boo ko si njëkkee da nga koy limité. ndax da nga am ñoo xam ne bu ñu amee combat danaa kii de ginnaaw am na maa ngi moom combat te nii la mel xaaral ma njëkk ko ca loola mais boo ko si njëkkee dee ko limité bul ëpp bu mu ëpp njëkk ko rek yem sa. d'accord da ngay dem ci làmb lamb ja Baye Ndiaye de Zarko sa dëkkandoo la woon. waaw Zarko sama dëkkandoo la woon waaye Baye Ndiaye évité wu ma Baye Ndiaye évité nag moom ma dem man ma lamb fi mu ne nii évité rek. waaw bu ñu ma évité daal jox ma ticket. mais sa waay la war ngaa mën a dem. waaw bu ma joxee ticket ak non gasoil war ngaa mën a dem dagg da ngay dem dagg dem toog. na ma jox ticket ak gasoil. waaw. ma dem ak boole ma ak ñaari garde corps.
ba bénéfice bi làmb ji duñ la ko ci laa bokk di. da ngaa bëgg ñaan ticket. Assane baal ñaan gi tam. déet ñaanuma de na ma jox laa wax. d'accord. na ma jox kay bukk teg may na ma may. kon boog mi ngi noonu njaayeen yi nañ ñu yónnee kon ay ticket bu ko dee ma jox ko alaaji jox ko. waaw alaaji ñu dem sa làmb ja. baax na ba jërëjëf. ma ne baax na jërëjëf. noo gisee face to face